ربي يكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من سقاء مانعة اكشف لي الأسرار والخوامدا يا خير من كذب سرا غامدا لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصف القلدا لقل لدى تفكر عظم يا di safoo nag mbooloo mépp nag di leen tiitaroo di wax ne mbooloo mi mooy mbooloo mi nga xam ne moo gënal yàlla ci kaw suuf mooy mbooloo mi nga xam ne moo gënal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf waaye mbooloo mi itam moo gënal aji màggi ji ci kaw suuf mbooloo mi itam mooy mbooloo mi nga xam ne ku nekkul ci biir mbooloo mi moo gën mbooloo mu mën a doon te loolu waxi aji màggi ji la kon su ko defee noo ngi leen ci ndokkele ci bis bii yowma jumaati di bis bopp aji màggi ji nga xam ne moom bis yépp moom weer yépp moom saa yépp moom kat moo ko ci génne daan ne yowmal jumaati liya bisub aljumaa kat man borom Tuubaa maa ko moom kon aljumaa sëriñ bi nee na moo ko moom mallakanil maliku kulla jaami'i wa kulla masjidin munaaya jaami'i mu ne itam moom mboolem jàkka yi ak mboolem jumaa yi borom jaam ñi nee na moo ko moom kon moom lépp moom waaw tey nag li ma bëgg nu jukki ko fàttalente ci te yeetawaat ci rek mooy aji màggi ji rabbal wara mi nga xam ne ñu baree bari am nañu lënt ci ak ñëwam waaye am nañu lënt ci ak noppem koo gis ci àddina muy li ñuy wax faddu ci sunuy bët daara ji nag taxaw temm ci mboolem lu leerut murit yi ba mboolem lu leerut nit ñi ci mbirum sëriñ bi kem li ñu gi sëriñ bi xamal ñu koy man di leeralante di ci mën di gindiku ñi nga xam ne itam lanu jàppoon du ko nu mën koo leeral ba nu mën a xam dëgg-dëgg yëf yi ñi nga xam ne itam fa la nekkoon ñu mën a dëgëral seeni pas-pas te foofu yi ñu téye fa xam ne fa nu téye foofu rek la loolu mooy doxin daara ji mooy di yokk pas-pasub murit yi ci ku baax ki muy aji màgg ji di yokk seen positif ci rabbal wara mii borom bindéef yi muy aji màgg ji kon loolu mooy liggéey daara ji mu mel ne am na ci ñoo xam ne suñ déggee ñu ne borom jaam ñi di aji màgg ji moom kat amut ndey amut baay maanaam jurul kenn juru ko kem ni mu jomme ci yàlla lam yalit walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla jurul kenn juru ko ni mu jomme ci yàlla muy jur baa nu koy jur noonu la jomme ci aji màgg ji muy jur baa nu koy jur loolu nag ak leeral lay laaj ak gindee lay laaj ak dégg itam lay laaj li tax nag mu mën a laaj ak leeral ndax ñu baree bari gëm nañ ko waaye nag dundaguñu ko am na ci ñoo xam ne itam xam nañu ko waaye nag gëmaguñu ko ndax li tax mooy kiñ ne jurul kenn te kenn juru ko day mel ne gis nanu mu am way juru góor am way juru jigéen mel ne gis nanu ko daa am ak njaboot ñu naan ñii ñooy ay doomam kii moo fi mujj nekk nangam ak nangam lool nag su amee am ku jug ne moom kat yooyu yëpp jaaru ci soo ko léeralut mën naa jur yu baree bari te loolu nag moom dong la nu dese ci suñu diggante ak sëriñ bi ndax képp koo xam ne jàpp nga ne sëriñ bi ku niy meññ la baa kuy meññ rek mënagoo jariñu ci moom ndax loolu nit moo koy def te borom Tuubaa du nit wala jinne te borom Tuubaa du jinne wala mboolem mbindeef yi te borom Tuubaa du mbindeef ñoom ñooy nekk ci yooyu waaye sëriñ bi nekkul ci moom nag aji màgg ji lan moo tax loolu ak itam nan ko mën a dégge
ba nga xam ne lii mooy réalité muy jurul kenn te kenn juru ko ndax loolu su ma nee aji màgg ji kat moom amul ndey amul baay amul ndey amul baay ba noppi itam ma wax ni amul sax doom waxuma daal di am ab sët su boobaa nag question day jug question bi jug lu mu doon mooy waaw soxna jaaratullaahi ak sëriñ Mamour Anta Sali ak li ko dalee ci sëñ Mourou Moustapha ba ci sëñ Mouhamadul Mourtada li ko dalee ci soxna Faati Ja ba ci soxna May Bindul Xaddim kon ñoom luñ doon kay question googu kooku lim gis ci bëtam loolu rekk la mën a gëm loolu rekk la mën a xam te loolu la mën a topp ndax question la ndax lim gis rek la laaj waaw kay loolu nag moo mat a waxtaane nu nu koy ràññenle nu nu koy xame nu nu koy dégge te lenn lu ci nekk itam teguñu ko ci sunum xelum bopp rek di ko wax déedéet teguñu ko itam ci dégg naa rek di ko wax déedéet waxi sëriñ bi la mbindum sëriñ bi la jëfi sëriñ bi itam li ñuy bëgg a wax waxi sëriñ bi mbindum sëriñ bi jëfi sëriñ bi waaye teguñu ko ci foog naa ak yaakaar nañu ak ci sunum xelum bopp déedéet ndax romb nañu foofu suñ diggante ak sëñ bi fii nag ki daara ji moom ñu bare bare dañ fay nekk ñu wóote ay pas-pas moo tax waxtu wu nekk waxtaan wu nekk dafay ñëw ndax kenn ku ci nekk da nga koy bëgg a yéege ci sëriñ bi donte yéegu gunu waaye waxtu wu jot rek am na ñoo xam ne dañuy laaj waxtaan yu mel nii ngir blocage bi leen bloqué nga koy mën di débloqué ngir ñu mën di yéeg jëm ci sëriñ bi ndax foofu kat mooy njëriñ la loolu nag lu neex a dégg la waaye lu naqaree dégg la ci aji màgg ji ku mu nëmmut nga dégg ko waaye lu neex a dégg la ci ku ndimbali jur ak ku ñuy jur ñana koy def looloo mat a laaj kan mooy jur ak kan lañuy jur jur nit a koy def wala jinne wala yeneen mbindeef yi nga xam ne yàlla dogal na ci ñoom ñuy jur kuy jur itam nit a koy def muy nit wala jinne wala yeneen mbindeef yi nga xam ne dañuy jur ak ñu leen di jur kon jur ak ku ñuy jur loolu moom mbindeef a koy def nit a koy def ok léegi nag dama lay wax lan moo tax koo kii di aji màgg ji du ku ñuy jur du kuy jur déedéet amul ndey amul baay amul doom waxuma la bu dee nit a koy def nag moom mii di aji màgg ji nee na duma nit nee na moom du nit waxut sax ni duma nit yam ca nee na képp koo ko jàppe képp koo xam ne jàppe nga ko nit te tuuboo ko soo faatoo sag texee di man ca ndayi téere ja te ummul kitaab fa la ko yàlla bind moo tax mu bind wax ne ajru man anasaniya walam yatub saqaawatan tadduumu fi umil kutub képp koo xam ne jàppe na ma nit anasaniya walam yatub te tuuboo ko saqaawatan sak texee di
kaduumu gu sax dakk fii ummil kutub man ca nday alliwaya ca nday téere ya ñoo ummul kitab foofee mooy fa nga xam ne yàlla lu mu fa xas a bind dootu ko far ndax lawx yi juróom-ñaari lawx la juróom benn lawx yëpp yàlla lu mu ci bind bindaale na ca luy fànq loola foofu des ummul kitab moom jàll na te nee naa nag nit a koy def te bind na ci mbindam moom ku baax ki ne moom du ko aji mag ji ba ci des itam mooy mbindeef ndax lu weesu nit mbindeef nga ci yeneen mbindeefaa kon yi moo xam jinne moo xam ya ca des moom nag wax na ne bokkuma ci biir mbindeef yi moom aji mag ji bokkuma ci li tax bokkuma ci moom duma ñoom te dunu man te sax nag yàlla mi xàmmee mbindeef yi ndax moom yàlla moom mi mooy xaaliq maxluux mooy ñi mu sàkk yàlla xàmmee gam ko xàmmee tax xam ñim bind tax mu tellement sepp ci ñim bind moom yàlla moo yenent bi alayhi salaatu wasalaam dañ maa teel a ràññee teel a xam ne bokkuma ci mbindeef yépp yàlla mi bind xam na li bind moo tax mu noccee ko ci ne ko bokk ko ci li ñuy nocc mooy li ñuy nocc mooy li ci bokkut nasaxani tanasux nasxu tansix nasaxani minal baraya assamadu wa min humo nasaxani muhammadu nocc na ma la wax yàlla mi nga xam ne moo sàkk mbindeef yi fu mu la noccee mu ne ci biir mbindeef yi mu sàkk ba mu noppee nag wa min humo nasaxani yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam noccee ma ci mbindeef yi ndax ku nu bind moo tax kon bokkul ci mbindeef yi te naa la mbindeef ay jur ak ñu koy jur loolu mbindum suñ loolu donc soo ci taxawoon dana confirmer ne ni nga koy déggee waaye loolu ba tey du doy ci mën koo dégg réalité dëgg-dëgg ci saaxir si moo wax loolu kon bokkul kon génn na ci mbindeef yi te nee naa la ba tey mbindeef a koy def maa ngi ci ñàkk gi mu ñàkk am ndey ak ñàkk gi mu ñàkk am baay ak ñàkk gi mu ñàkk am doom ni mu sete ci yàlla wécc noonu la sete loolu moo tax maam Moussa Ka jël xalimaam wax ne wax yi nag bëgg ma ñu koy dégg rek dama bëgg ñu tàmbali ko dund nag te di ko doxee dund gi moo des maam Moussa Ka bind wax ne ko doo nit yow aji maa gi jëlee waxal doo nit kon moom du nit doo jinne te doo malaayika kon yett yi du ko te yett yi ku ci génn nga ci yooyu ma wax ne ko te doo kaayinaatu lillaa doo Moussa Ka doo kaayinaatu lillaahi doo Moussa Ka kaayinaat mooy yeneen mbindafaa kon yi nga xamal yëpp da ciy duggaale kon génn na ci mbindeef yi suñ Moussa Ka wax loolu doo nit doo jinne doo malaayika doo kaayinaatu lillah doo Moussa Ka muy ay teguwaay yu wér yoo xam ne lu wér la lu leer ci ne sëriñ bi bokku ci waaw sëñ Moussa sëñ may jaxat am na fa nga waaye naan ko bokkoo ci Bamba waaye bokku ci bu dee loolu am na ñu ko dégg waaye ba tey am na ñoo xam ne ba tey dégg yi day des ci ñoom waaw lan moo tax kon mu bind lii wax lii ba noppi soxna jaaratillahi ñaan mooy waajurum jigéen naan maa nga Poroxaan lan moo tax kon sëñ Mamour Anda Sari mii nekk déqi la ñu ne mooy waajurum mu góor lan moo tax sëñ Mourou Moustapha mii nee nañ mooy taawam te moo ko njëkk a wutu nangam ak nangam kooku ba tey fi ne bloqué bi dañu gut waaye waxtaan yi nag jam ñi nga xam ne ku baax ki aji mag ji dimbali na leen banu weesu ko maanaam ba ñoom romb nan ko
ndax ku baax ki dimbali na leen ci ban xam ko xam dëgg réalité bi ba plafonné ñoom moomuñ waxtaan wi kala Sëñ Xaadim Sekk safar geek ñi ci des ñoom Sëñ Xaadim ñoomu moomuñ waxtaan wi ñi ko moom mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci diggante blocage boobu te génn gun ko mooy sama classe gi ñooma waxtaan wi moo tax ñoom dañ koy dégg tey noos rek waaye romb nañ foofu léegi moom aji màgg ji dañoo wax ne 53 la feeñ jamono fii ci Mbàkke Bawal fu mu jaar ñu ne ah sëñ Mamour Anta Sali ak soxna jaar ok gis nga sëñ Mamour Anta Sali mu baax mii ak soxna jaara mu baax mii nga xam ne kenn gënu ko ci kaw suuf soxna jaara ëpp yàlla sax ku gën soxna jaara ci kaw suuf amul li nga am ci ku baax ki yow mii dégg wax ji ak ñoom li ñu am ci ku baax ki yéen a ci yem muy amuñ ci lu dul jekki-jekki gis Ahmadu jekki-jekki gisatul ko li ñëpp am ci moom loolu la ñoom loolu lañ am ci moom loolu nag duma ko wax rek yam ci sëñ Musaa Ka daa bind wax ne buñ doon caq ak cuune dana na way kii nu wóolu soxna jaar lay wax daan ne doj la doj sëñ bi lay wax daan ne xajul ci nen soxna jaar lay wax daan ne sëriñ bi leen wóolu soxna si leen wóolu buñ doon caq ak cuune dana na way kii nu wóolu soxna see moom loolu daan ne doj la doj sëñ bee moom loolu xajul ci nen ne soxna si leen wóolu wax ju xóota ngoog wax ju doy waar a ngoog waaye wax ju mat a leer nga cax yim cax wala fi lu nu wax doj bu dalee ci nen toj nen bu dalee ci doj toj sëñ Musaa Ka ne ku baax ki moom doj la te doj xajul ci nen moom ku baax ki la misaalee na doj misaale soxna si nen waa léegi doj bi bu jaaree ci nen bi te nen bi fettul tojul dara yàquwu ci loolu war ngaa xam ne kon nag du réalité ab jaaruwaay la ci ngir mën a dimbali nit ñi ngir man leen a jariñ ngir kuy wàcc ci nit ñi danga leen di wan ci mel na ci bëti nit ñi li nit ñi def waaye mu mel ne da cee jaar te jaaru ca yu xóot la nag lu xóot mu mel ne da cee jaar te jaaru ca ndax soxna jaara moo nettali doo xam ne sax daanaka kéemaan lay doon waaye li mu wax moom mooy li ñëpp am ci moom laa am ci moom muy xëy gis ku tedd ki xëy gis ku tedd ki sëñ Musaa Ka nag dañoo lépp foofu xam ngeen ni nag doj xëjul ci nen moom te soxna say nen def sëriñ bu doj lañ ci mën a dégg mooy jaaru fa waaye fala jaaru fa mooy nekkut ci loolu fala jaar mooy ñoom la làqatoo kon sëriñ bi da ko wóolu xam ne ku sàmmante la xam ne ku mën a denc secret la xam ne itam ku set la xam ne itam ndax dëkkaale bi yàlla bi jaara tullaa muy ki nga xam ne moo dëkkaale ak yàlla muy soxna jaara sëriñ bi itam léppam jóge ca loola mu wóolu ko wàcc ci néegam loolu moo indi sëriñ bi àddina ci saaxir loolu nag bul ni mënta ne mën naa ne gis nga ku baax ki dikkal na soxna jaara ñaari yoon yoo xam ne booba feeña gut ci saaxir ci niñ ko mën a xamee ñaar yooyu am na bis boo xam ne soxna jaara
da doon dem ci aw xew wala boog mu doon dem ci ab dëkk war ci aw fas bi mu demee ba ci yoon wi waxtu julli jot muy xalaat ne àll bii su wàccee bëgg julli su noppee ana lu koy yéegalaat ci fas wi te itam bëggut a faat waxtu wi muy xalaat loolu daan ne gannaaw li dox sama diggante dëkk ba soriwut naa rëppeel fas wi gaaw donte waxtu itam dana weesu ma dab muxtaar bi ba ma xalaatee loolu bi fas wi doxee tuuti rek daa am lu tiqatal fas wi daanu soxna si ne gannaaw kon daanu naag fas wi naa julli bala maa yéegaat mu julli ba mu jullee ba noppi daa di taxaw xelam dem ci ne lan moo ko yéegalaat ci fas wi ne suuti mu xaw a mel ne loolu lu jaaxle am as ngóor su génn ci biir àll bi ne ko ndax mën naa sëgg nga teg sa tànk ci sama kaw nga yéeg mu ne ko waaw mu sëgg mu jël tànkam teg ci kaw kookee daal di yëkke fas wa dem ñu teg ca diir bu xaw a yàgg ku baax ki feeñ ab diir mu woolo soxna si di ko nettali loolu ne ko ndax amul bis nga war dem ci ab dëkk nga bëggoon a faat waxtu nga dox tuuti fas wi téqatalu daanu nga julli ba nga jullee ba noppi nga bëgg a yéeg mënoo yéeg am lu jóge ci àll bi ñëw yéegal la mu ne ko waaw mu ne ko booba man mii la woon ci sa néeg laa war a feeñe te man duma feeñ ci néegub kuy faat waxtu dégg nga wax ji duma feeñ ci néegub kuy faat waxtu te soo faatoon waxtu duma feeñ ci yow man nag Ahmadu mii maa wàccoon maa téqatal fas wa daanu ba nga jullee ba noppi man Ahmadu mii maa génn ci àll bi sëgg nga jël sa tànk bi teg ci sama kaw booba ci yow laa waroon a feeñ soxna Jaara moom jëmmiwut ndax xam na ne moom jëmmiwut ndax xam na ne kii moom bokku ci ndax daa jekki-jekki gis ko rek yooye nag daa mëtt xóotal moo tax yëf yi ni la demee lii mooy réalité ma gën la koo leeral ngir nga gën ko dégg dama la ko leeral rek waaye sëñ bi nekkul ci yooyu mun ko baax ki waaye nag ngir nga dégg mooy koo xam ne ñëw na ñaari yoon ci àddina ji yor melokaan wu ko soob te jaarul ci kenn kooko kat su ñee la ñëwaat na mel ne daa jaar ci kenn xam nga ne loola du réalité du mbir mi waaye jaaruwaay la kala ngir dimbali nit ñi ndax daa war a wàcc ci mbindeef yi moom ku baax ki war a dimbali nit ñi koo xam ne da ngay wàcc ci nit ñi war a dimbalee nag da ngay jëfi nit ndax soo jëfut jëfi nit ñi doo leen mën a dimbali ndax dañ lay jiiñ loo xam ne suñ la ko jiiñee duñ la jege ba nga leen di dimbali dégg nga moo tax ku baax ki xool wàccuwaay yi nit am mu mel na lu jël wàccuwaay yooya ngir lan ngir nit ñi ñeme ko ba mu mën leen a dimbali ndax suñ Tuubaa moom borom Tuubaa moo yor njëriñu mbindeef yi maa ngi tub ci sëñ Tuubaa gi wax ak yooyu moom du sëriñ du kenn xamul lu mu doon dégg nga njëriñul mbindeef yi la yor lawlaa nafxul wara maa bittu fi dunya laylatul waaxid lawlaa nafxul quraan wal xaddiisu wa manaafi'al wara njëriñul mbindeef yi mu yor te war leen koo jox tax mu xool ni mbindeef yi war a jariñoo mu jaare noonu jariñ leen te woolu na sëriñ Moodu Xari Mbàkke ne ko Moodu Xari mënumaa wax ak yéen ndax su ma bëggee mën a wax ak yéen damay wàcc ba tolloog yéen doog a mën a wax ak yéen ne Moodu Xari mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax yéen ñii aadama mu mujj mi mooy seen maam te Ahmadu mii aadama mu njëkk ma ban koy bind ma nga taxaw moo ko teewee ba ñuy bind aadama mu njëkk ma maa ko teewee juróom-ñaari aadama am juróom-ñaari addina jaar na fi juróom-benn addina jaar na fi bii addina ji ñu nekk mooy juróom-ñaareelu jamono gu yàlla taxawal addina ju ci ñëw yàlla ba addina ja jeex yàlla tukkal jamono jooja ba muy juróom-benni aadama mu mujj mi mooy seenu maam sëñ bi ne aadama mu njëkk ma laa wax ba na koy bind boobu maa ngi taxaw moo tax su ma bëgg a wax ak yéen damay wàcc sëñ bi daa wàcc tolloog rek bindee fi seenu dégg muy wax ak ñoom waaye bugg jaarul ci jaar waaye yi nit ñi jaar déedéet minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi man ca yàlla laa jóge dama cëppeelu di dellu ca yàlla gaa yi namm yàlla laa jël si
inna lasi minal ilahi xustu damaa cëppeelu xaaba xanil kaw ni wa fiihi fustu mbindeef yëpp umpale kenn xamul ci man dara xaaba addina bi umpale na ma addina sax li muy yàgg-yàgg moo gën a umpale aji màgg ji addina kawnu bii nu nekk ku baax ki nee na waxuma yéen mbindeef yi rek addina de addina ji yàlla sàkk bu yàgg te mbindeef wàccut waxuma yéen addina sax dama ko ump xaaba ump naa xanil kaw ni addina bi waaw addina yëpp xamuñu ahmadu dañ ko umpale koo xam ne addina xamu ko yow barki dem moo njaay ji rek nga ñëw te adduna jiitu la fi fuuf nga bëgg fee xam sëñ bi xaat mënta ne kay sëñ bi ku baax ki aji màgg ji ki kenn xamut lu mu dégg nga moom li ko indi fii wax na ma ko mooy dimbali jaam ñi képp te dimbali nanu moo tax mu woote yaa ahla barri yaa ahla bahri xoojooli barri bahri shaqaa'i dégg nga laakin unaadi kullal bilaadi ilaahi maa di bilaa jalaayi waaw wallahu yansuru nii wal xalxu tabbahu nii fil barri wal bahri saa nafan bilaa dararin day aji jariñe ji tey jariñe rek ngir nga déggaat ko ba tey ma dellu ca kaw ndax day jàll wax ji day mën naa dem fu ne ndax day dugg ci YouTube bi di jàll fu ne nit ñi di ko dégg kon loo ciy wax itam da nga ko war a teg fu wér fu leer dimbali nit ñi ci aji màgg ji ban mën a topp sëñ bi te bañ koo topp rek ci toppinu nit topp ko toppin boo ko Cheikh moo tax lu ci ëpp samay waxtaan du ma waxtaan ak daara ji rek waaye damay waxtaan ak addina li tax may waxtaan ak addina mooy xam naa ne saa su rombee daara ji dana génn am na ci ñoo xam ne waxtaan yi saa suñ ko waxtaanee ca saasa vocal bu rot dañ koy transféré ci yeneen daara su noppee danañ ko defar dugal ko ci YouTube bi ku ne fa nekk kooka nag wax ko lu leer lu mën a jàpp di ko gis dimbali ko mooy gën bu dee ñun fii nu nekk nag nga xam ne suñu pas-pas ci sëriñ bi ñun mënuñu ko wax sax ndax dañuy jàpp ne suñu ko waxoon tey jii danañu ren ni te tëruñu ren ni waaw waxtu ci nekk itam bi ñuy wax bokkut ak li nu gëm man lu ma wax lu nekk rek la ma gëm a ko ëpp la ma jàpp ko ëpp waaye gannaaw da ngay wax ci ay nit nag da ngay wax lu nu xam te loo mën a wax itam nga layal ko moo tax lu ci ëpp ci suñuy wax dañuy bëgg nit ñi di dimbandiku ci aji màgg ji nga yéegal nit ñi ba fi nga nekk ci pas-pas ñu mën faa ne ba am na ci ñoo xam ne mënuñoo jekki-jekki rek nekk fi mënta ne waaye faaw nga leen di wax li ñu xam di leen teete ci li ñu xam ba keroog sëñ bi di leen gindi ñuy mën a nekk ne kon ndeke daal dëgg yëf yi fii la kay loolu liggéey bi ngir nga dégg ko ngir nga déggaat wax ci Iisa ruuxullah Seydina Iisa alxuraan moo nu jàngal nenu moom am na ndey te amul baay loolu moom ku ko weddi alxuraan nga weddi Iisa am na ndey te amul baay waaw kay waa Iisa nu ma ne am ndey te amul baay Iisa ibnu Maryam rek ngay dégg waaye amul baay moom yent yàlla Iisa xam nga loolu sax garaaw na waaye am lu ko gën a garaaw xam nga Iisa moom am na ndey te amul baay ba noppi nekk addina waa aadama nag moom aadama ak awa ñoom amul ndey amul baay te ñoom wàcc nañ ci addina waaye jëmmi aadama ak awa nga xam ne ñoom amul ndey amul baay sax far ma wàcc ci addina ndax ñoom première père mooy aadama première mère mooy awa ñoo njëkk a wàcc ci addina moo tax ñoom amuñu ndey amul baay kenn du ne la kii mooy yaay aadama baay kii mooy yaay awa amul waa jëmmi aadama ak awa noo mën a gëmee ne ñoom amul ndey amul baay mën a wàcc ci addina nekk fii ba seen mission jeex ñu faatu ami doom di wàcc ba seen doom yi jur di jur ba jur ñu ci ñun ñi ñaan ñun ñooy doomi aadama ak sëti aadama te ñoom ci seen jëm amul ndey amul baay noo mën a gëmee lee te mënoo gëm lii donte wàcc waaye yi bokkul waaye ngir nga mën a dégg wax ji rek ngir mu gën a mën a woyof ngir nga gaaw koo mën a gëm ca saasa
mën a gaaw jëriñu ci sëriñ bi maam noonu laay waxee. te ku baax ki moom lu aadama yor baalu aadama xam moo ko ko jox moo ko ko xamal yonent bu mas a jaar la mu xam ne Ahmadu nee na maa ko ko xamal. xilmiya yahdi al asfiya in nuqaba al asfiya in nuqaba mooy yonent yi ak xutb yi. xilmiya yahdi al asfiya in nuqaba daan ne wa bii yubaahihim xasiisan ahjaba. xilmiya samay xam-xam yahdi al asfiya ay noxba samay xam-xam ci la yàlla jàngale xamale yonent yi ci la yàlla jubale mboolem yonent yi sama xam-xam li leen yàlla jubale sama xam-xam man Ahmadu daane nag wabi yu baahihim xasiisan ahjaba mboolem la ko dala ci aadama mu njëkk ma ba ci rasulillahi nee na man la ñuy puukare woo man Ahmadu man la ñuy puukare woo la wax yonent bu ci nekk la ngay puukare woo du yonente ga doon gi nga doon taalibam Ahmadu moom ngay pookare woo wëb yii ci man yu baahihim la ñuy pookare woo xay san ahjaba sëñ bi moom du yi yëpp du yi gaa yi dégg yëpp du moom du ko moom bokk ko ci waaw moom man daal mi ngi noonu moom daal mi ngi noonu. suñu mbay jaxate waxaan na daan ne xaw ma nu mu ko waxee noonu suñu xaar yi wax na ko léegi daan ne yàllaa ko def mu def xejjam waaye kenn juru ko waaw dégg nga yàllaa ko def mu def xejjam waaye kenn juru ko waaw sëñ Musaa Ka wax loolu kon bokkul ci kon leer na loolu ne moom kenn juru ko moom waaye nag jurut kenn moom borom aji màgg ji jurul kenn muy tam du bàyyi kenn na leer loolu li indi lee mu indi lii waaye lay leeral lee itam mooy leeral lii rek di jur kenn suñ moom jurul kenn waaye nag bëggoon na fee bàyyil ay ndimbal moo tax mu sàkk ay jëmm mel ne moo leen meññ te fekk déedéet la ko dalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada mu tedd mu baax mi la ko dalee ci soxna Faati Ja murid sadiq ba ci soxna May mu baax mii di borom Laylatul Qadr ñoom ci seen jëmm ñoo la gën a xam ne ku baax ki seen boroom la ñoom ci jëmm di ay jaam ñoo la gën a xam loolu ñoom te kenn ku ci nekk tam waxal nga ko sa bopp waaye aji màgg ji wax na ko waaw aji màgg ji wax na ko daan ne awma doom kenn ku ci nekk ci ay doomam nee nañu ñoom seen ñoom ñoo ko bañ ba ne ñoom sëñ bi du seen baay da ci am loo xam ne nag da du neex a leeral nag ndax day mbir moom daa neexuta di xuus waaye daal ku ci bëgg leeral dëgg moom soo ñëwee ba ci man leeral la ko waaye ci niñ ko may dégg rek mooy ku baax ki moo wax ne sama doom ji ngeen gis maa ko sàkk wàcce ko àddina ngir lan maanaam ngir mu nekk jant boo xam ne day leeral àddina nekk itam yërmande joo xam ne yërmande mbindeef la ñu doon wajjahal jamiha ixwati wa nasabi fii rahmatin yow mastidadin nasabi sëñ daam Abdourahman Lo maa ngi leeral de bi mu jógee fii sëñ maam moorum soxna jaara muy sëñ Mbàkke Moor ne ko soo àggee ci Ahmadu nee ko noo ngi koy nuyu te di ko siyaare waaye xamal ko ne ko kër gi kat aajo na ndolleen muy dund ba sëñ daam ba mu àggee ci ku baax ki nuyu ko ba mu ko nuyoo nees tuuti nuy waxtaan ba ci yàgg sëñ daam ne ko sa mbokk ma nuyu na la gis nga aka ko bañ ndax doo amu ko sëñ daam nee na ku baax ki daa xaalu ca saasa tàng jër naan ko daam ana kan mooy sunu mbokk ci àddina doonu ko amu ko
taqut ci ñoom. ndaam ana kan mooy sunu mbokk ci àddina ku baax ki mujj gi dafa jug di wër sëñ daam di ko wër naa ko daam ana kan mooy suñu mbokk sëñ daam daa mujj jug daw am ci mag moo xam ne moo jàppar ca loxo ba ñëwaat yenoo ko sax la ko def daan na ko tegg fa mu nekkoon ku baax ki daal di dugg ab jiir génnaat ne ko ndaam ana kan la ci ñoom ana kan la ci ñoom sëñ daam ne ko sëñ Mbàkke Moor muy sëñ Maam Mor Jaara mu ne ko daam Abdourahmane Lo ñoo ñii ñuy tudde dégg nga ñoo ñii ñuy tudde ay mbokk fi man waxut ñoo ñii di ay mbokk ci man dana ñoo ñii ñuy tudde ay mbokk fi man ak yéen ñi ñuy tudde ay taalibe fi man ak ñi ñuy tudde ay doom fi man yéen a bokk yem ci man képp yéen a bokk yem ci man képp kon ndeke doom yi ak taalibe yi ak ñi ñu tudde ay mbokk ñoo bokk yem ci sëñ bi ñëpp ay jaam lañu ndax kenn xamul ci man dara kenn xamul ci man dara ndax daam Abdourahmane Lo bis bu ñu xamoon ci man dara Ahmadu ni néeg bu mu teg tànkam wala néegub sarale bu mu jaar ba jàll kenn du ci teg tànkam waxuma la sax di doon ci moom dara waaye far sax dañoo xamul ci moom dara nag bay doon ci moom dara sëñ bi wax loolu soj jërab Tuubaa gën a ba si laaj Mbàkke yi soo ci demee da nga ci fekk sëñ bi nekk la ko kenn xamul ci man dara la wax ndax bu ñu xamoon ci man dara néegub sarale bu ma jaar ba jàll kenn doo fa teg tànkam te ñuy ñooxu sëñ bi di ko nuyu ñu naan siyaare naa ko ñu naan gis naa ko sëñ bi nag ko xamoon ci man dara sax waxuma la di ma nuyu waaye néeg bu ma jaar ba jàll loo ko teg sa tànk kon ndek umpale gi sax mooy suñ ndimba am na nañ ko xam ne duñu ko jege ba di ko nuyu waxuma laa ñu naan ay taal bi man moo tax mu ne yàlla sàkkul ci kaw suuf ku ma mat ab taalibe bi moo tax sëñ bi waxoon na ko ne ko Mbàkke ëpp ngëb sëriñ loolu ko ëpp ngëb sëriñ ñun ñi mëtuñu la ay donga waaye ñun ñoo fi sës ñun ay ñoo fi sës lanu loolu moom waxi sëñ fii la ci buntu sëñ Paate Amar bi muy gën a daje buntu sëñ Seex fa takk jóg ndax njaareem dafa am ay buntu sëñ Paate Amar buntu sëñ fa takk jóg buntu sëñ jóg buntu soxna Fat Ja kenn ko ci nekk da nga yoroon bunt bis na ku baax ki daa génn ci buntu sëñ Seex Fatak Jóob sëñ Seex Fatak Jóob nijaay la ci Cheikh Amadou Mourtada waaw sëñ Seex Fatak Jóob nee na sëñ bi damaa romb ne ma kooku Cheikh ma ne ko Mbàkke mu ne ma ñooñu ñuy wax mbokki Mbàkke ñuy wax mbokki Mbàkke mu ne ko mu ne ko bokkun dara lii moom sëñ Seex Fatak Jóob moo ko nettali sëñ Seex Fatak Jóob moom ba fi bàyyi ko yàggut moo nettali lii Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñooñu ñuy wax mbokki Mbàkke mu ne ko mu ne ko bokkuñ dara ne wël bët wan ko ginnaaw sëñ Seex Fatak Jóob moom moo nettali loolu may dégg moom fekk na daanaka mujjug njëriñ lu ci ëpp moo ko doon nettali kon loolu jëriñuwut fexee doon jaamu sëriñ bi di ko jaamu rekk mooy jëriñe waaw lu rekkee jëriñe sëñ Xamsatu Mbàkke moom sëñ Xamsatu Jaxate nee na bés dama bett ko baax ki mu jàpp ci njàpp ba noppi tiimale ko ci napp jëlaat njàppin mi di ko raay di barkeeloo ci kanam neen ma bett ko mu ne ma Amsatu xanaa li ma def yéem na la ma ne ko Mbàkke yow kay loo def dana nu yéem ndax ci def lu yéeme nga dëkk mu ne waaw seen borom kat dafa yebal Seydina Jibril léegi xamal ko nekk wan ko njëriñu liggéeyal ma ni ma toll ma yéene ko sama bopp moo tax may barkeeloo ki saa bopp di liggéey saa bopp barkeeloo ki sëñ bi sëñ Amsatu moo ja tag ne defin woo wii sëriñ bi du ko def ci jëmmam ji moo ma xamal ne ma ku baax ki kun war a jaamu la sëñ Tuubaa dañ koy jaamu di aji màgg ji sëñ Amsatu moo ne ni mu def moo ma xamal ne man Amsatu ku baax ki aji màgg ji kun war a jaamu la moo tax sëñ Musaa Ka wax na ko ku wax lu amut moroom fop ay mbiram jébbal ko moom aw ndigalam def ko boroom rek la wax boroom
yàq na fen du nga teg ak Sëñ Musaa Ka wax loolu nee na képp nee na ku wax lu dul amul moroom aji màgg ji fopp ay mbiram jébbal ko moom yam ci moom aw ndigalam def ko boroom yàq na fen na runge na gàcc na Sëñ Musaa Ka wax loolu moo tax mag ñi dañ war a topp te dégg leen te bàyyi gis nga sëñ bi nekkul ci téere buñ déglu borom téere yi jàngalewuñ sëñ bi xamuñu ko saa soo leen déggee ci bokkaale sëñ bi leen dëkk man maa wax loolu moom sëñ bi dane ilmiya ilmun laa turaa fii kutubi waxut sax jëmm mu ne xam-xam yi fi man laa turaa deesu ko gis fii kutubi ci benn téere waaw sëñ bi amut xam-xam yi waaw lii xutta faa iqal maqis bi xidmati maa yi kon bu sëñ bi nekkul ci feggu yaak morom ya te day mel na ñu bari dañ ko bëgg a dugal ci ay téere nekku ca sëñ bi wax loolu moo tax nan déglu sëriñ bi ak mag ñi ñoo mat a topp ñoo mat a déglu lu dul lii wér loolu mooy li leer moom moo tax sëñ Abdou Lahad murit saalix bu mag ba sëñ Abdou Lahad kooku damay faral di wax ne jëmmi murit sëñ Abdou Lahad moo ko wane waaw culture murit nii bu dul ko nag sëñ Abdou Lahad doonu ko xam sax nag moo tax mu ak murit sëñ Abdou Lahad moo tax murit xam boppam moo tax murit war a xam ne kurut am murit moo ko gën fii la taxaw daan ne nun murit sunu melo ak sunu baax ku la ko wax ak ku la ko waxut mooy aji màgg ji muy nii ko yàlla def képp koo xam ne neex na la nga ànd ak moom wuute la wën la ak sunu bopp waaye képp koo xam ne nii ko yàlla def neexu la limaale wuñ la ci dara Sëñ Abdou Lahad moo wax lii nan ne fii lii daa wuuteeg maslaa geeg benno gi Sëñ Abdou Lahad moom lii la wax moom muy noonu sëñ bi ci la ñuy jàppe nit ci la ñu bàyyee nit képp koo xam ne ni Sëñ Tuubaa mel neex na la nga topp ko def nañ la comme suñu bopp waaye képp koo xam ne nii Sëñ Tuubaa mel neexu la boole wuñ la ci suñ dara yaanu boole waaye tudd ñu la Sëñ Abdou Lahad loolu wax moom waaw di jàngale ak murit waaw fu ne la waaye mën a bëringu di ñëw waaye ku agsi fi ba ci aji màgg ji Sëñ Abdou Lahad nee na fi ngay yem moom kenn doo ko weesu la wax waaw murit bu nu mën a teg ci jaag daal kun la mën a moom loo kudd aji màgg ji soo mënoon a jug da nga xeebu yat jeesi ngay jël dal ci kawam Sëñ Abdou Lahad wax lii gëm wóolu ragal yaakaar aji màgg ji rekk lañ ko def Sëñ Abdou Lahad wax lii moo ne julli baax na naam woor baax na naam natt asaka baax na naam aj màkk baax na naam waaye li gën a wóor mooy jàpp ci aji màgg ji nga xam ne wax jum la wax ju ne lawxul maxfuus la jóge waaw inna haasa nuqila min lawxil maxfuus uktubu naaxilan min xalami uktubu naaxilan min lawxin wa min qalamihi wal xuruufi dégg nga Sëñ Abdou Lahad loolu la wax waaw Sëñ Abdou Lahad moo ne borom Tuubaa amut doom borom Tuubaa amut mag amutul jarbaat amut rakk amut doom yi xam nanu amut nijaay am na ko ko moom amut rakk am nañu ko moom daan ne borom Tuubaa amut ku dul ab taalibe bëgg laa dimbali tax mu ne ndax ku ñuy tudde doomam ci moom bu ne ñëw na ci moom jaay ak njureelam jënd ko taalibe ndax xam nañ ne juru leen ñu teer a xam ne juru leen ñu doon taalibe sëñ Fallu moo gis nga ko sëñ Fallu man duma dara la wax duma sa ab taalibe man naa dugg ci biir sëñ bi rek lii mooy li wér kon nag nan ko xam te topp ko te jàpp ko te gëm ko te dund ko nag te doxe ko noo ngi wàcc kàddu gi di tuub lépp lu ci jub aji jubale ji la muy aji màgg ji mi nga xam ne ku ko topp jub lépp lu ci dëng sunu matadi la ndax nun noo dëng waaye foo fab nanu li ci jub ak li ci dëng lépp jëbbal ko moom mi nga xam ne lu mu jubal mu jub kocc lu mu dëng ni tam mu dëng yàlla na jubal suñuy wax jubal suñuy mbir te jubal ci mbooleem ku mu bëgg mu jub
wa axiru daxwaana an jërëjëfati borom Tuubaa